فسرت صندوقها
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ngeen baal ñu ngeen baal ñu may ñu tuuti rek ñu jottali ziar ba noppi. xam ngeen ni dina jafe ci ñuy noppiloo kenn ndax gàmmu gi la ku nekk ak ni ngay gàmmoo ak ni nga koy yëge waaye xam ngeen ni xablu kullu shay'in dañoo war a jottali nuyoo ak ziyaar ba noppi jaarale ko ci kilifa gii fi nekk di Serigne Mountakha Bachir. ziyaar bi moo nu koy jàllaleel ci alxalifatu a Cheikh Sayid al Muxtaar. ziyaar bi moo nu koy jàllaleel ci as Seydi Abbas ibnu Cheikh Ibrahima Fati maam Thierno Biraye. ziyaar bi ci loxo Serigne Mountakha lay tege moo nu koy jàllaleel ci Serigne Moustapha Hafsa ibnu Serigne Modou Awa Balla ibnu Cheikh Ibrahima Fati maam Thierno Biraye Mbacke. di ziyaare al Khalil wal Hubb a Cheikh Moustapha Saleh. di ziyaare njabootu ku tedd kii yépp waaye ziyaar yépp ñu ngi koy nëxañ ci kii nga xam ni budul woon ak laa ilaha illallah il n'y a de Dieu que Dieu budul woon ak allahu wahidun Dieu est unique budul woon loolu dañ naan il est unique waaye ñoom ci waxdaaniyatullah kennal gi ñuy kennal yàlla moo leen dul may ñuy accepter ku leen di jox benn dimension bi ndax dañu koy delloo subhanahu wa ta'ala. ngeen baal ma dina jafe ci man may gàmmoo ni ñëpp yi gàmmoo ci diggante alquran ak xasaid ak albarzanjiyu moo xam bu arab bi la moo xam bu wolof bi la Serigne Moussa Ka bu wolof baa ngi nii bu arab baa ngi nii waaye du yomb ci man lu tax bala nga ne naam ne fa. jërëjëfe Serigne Touba daf ma téye ne ma nacc te ku mu téye doo rëcc. loolu moo tax lu ma yéene gis ngeen ñii ay tuut tànk lañu amee sant wi ba keef di Mbàkke di 22 nga xam ni moo gën ci temps yi boo duggee avion booy atterrir buñ nee temps baa ngi 22 mooy tàngul seddul mooy Mbàkke. sant wi ñu naan Buso wala Faal wala Jenn wala Jóob ak Njaay wala bu mu ci mën a doon mbaa Jaxumpa sant bu mu ci mën a doon ku tedd ki day jël sirru bi ci baa keef bi ci Mbàkke di ko def ci sant woowu. moo tax ngay gis sëriñ bu sant nunu ne di gis sëriñ bu sant Gajaga bu sant Sow bu sant Jenn Njaay Jóob Juuf Ka
mi ngi mel ni rek sa portable bi nga xamante ni bii mi ngi dépendre ci puce bi nga ciy def noonu la def sant wi bam ci feeñagul sant la wax sant yi doon ay jaamukatu yàlla ca maam ya albakiyu la ñu daan wax le pleurant waaw maam yi maam mahram ju mënoon a jooy ñu albakiyu le pleurant jooykat bi ñu xasaf ko dindi alif ba ak lam ba xasaf yana raga ca wet ga bàyyi fa baaba ak keef ba muy mbàkke waaye almbàkki yu moom la borom guddi gi dund juróom benn fukk la ak ñett moom la alayhi salaatu wasalaam dund ci ay at fii ci àdduna bii albàkki yu la dund kon defe naa ni bu ne rafahani iqdaamu xayri rusuli rafan bihi wafaqtu kulla mursali dafa œuvre ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mujj ko mu tiim yonent yi yépp moo leen féete kaw wal tajzi anil anbiya war rusula xayran yudiimu sukkaran wa asala ca nuuru daare ni léegi laa ci wax doon waxtaan ak soxna Bali muy lu yéeme ginnaaw bu ñu santee sëriñ bi sëriñ Muntaxa moom it ñi ngi koy sant moom mi jëwriñ ñi jigéen ñi ndax coono yi nga xamante ne bii daj na ko donte aadala ci moom yow mi yan quotidiennement muy sonn ngir maamam ngir sëriñ Touba ci ndigalu sëriñ Muntaxa waaye nag lu gën a jege yaay kon li ñuy ñaanal sëriñ Muntaxa rek buñ ca jógee moom it loolu lañ koy ñaanal ndax mooy jëwriñ ñi jigéen ñi te sëriñ Muntaxa moo ko joxoon ndigal mu nekk jëwriñ ñi jigéen ñi ci Bàmba fépp te mu mate ko ndem borom pàkk bi nag moom alquran ñetti yoon ndax waxi yàlla la ndax waxi yàlla la yàlla yéene ko jox ko yàlla jox ko yonent bi jox ko jibril mi mu jaarale woon ci diggante bi la cay paaram mu jox ko kon alquran daf ko moom ñetti yoon kitaabu rabbi kaane lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakkantu ca jaawartu bu ko defee ku gis nu gàmmoo nu bokkut ak ni nu daan gàmmoo nanu ko baal annaasu muxtalifun yàlla moo nu bind wuutal leenu ndax kenn ku nekk dafa am lu tax yàlla bind la man dafa am lu tax mu bind ma mooy jërëjëfe Sëriñ Tuuba jërëjëfe Sëriñ Tuuba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dëgg la am na ci barab yu ñuy tere tàccu ngir bëgg ay teggin ñun duñu ko aayal xam ngeen lu tax mooy ànd naa ci li nga nekk ànd naa ci li ngay wax fetta su gu xumb la rek ma ñëw waaye ñu tegginal ndax ki ci biir ndax fu muy waxe dañu koy déglu kenn du ko tàccu Sëriñ Muntaxa buy wax kenn du ko tàccu kon bu nu topp sunu mbégte nanu koy bàyyee xel tey bañ a déraper c'est très important bu nu demee ca stade ba nag waaw dama wax Gaspard léegi
Gaspard dama ko wax léegi ni ko xale yi bala ñuy jàng kenn ku nekk jox ko benn tàngal mu macc ko ba muy bëgg a jeex mu warax ko warax bu ko maccee ba muy bëgg a jeex mu warax ko mbaa mu yëy ko lan laa ci jublu mooy ku tedd ki daaji def ci daan def suukar ba muy liddeeku daaji mbaa mu def ci lem loolu moo waral wal tajzi anil anbiya war rusula xayran yu diimu sukkaran wa asala moo ko musa wax nee na yàlla yonent yi nga bind ñi nga yónni ak ñi nga yónniwul koo ci bëgg a récompenser kaay jël ci man benn bien bu mielé bu sucré mooy li ma doon wax léegi rek ku nekk ak na ngay gàmmoo léegi bala may jàll ndaxte ñun Serigne Abdourahmane Mbacké mu ndaw moom la ñu bëgg a jox mu barkeelul ñi suuratu Rahman alquranul karim loolu moo tax ñu bëgg waaw kullu hizbin bima ladayhim farihun kullu hizbin bima ladayhim farihun waaw kuréel bu nekk lan la ñu yore moom la ñuy béggee waaw loolu mooy tolérance mooy diplomatie kullu hizbin bima ladayhim farihun xam nga boo doon wër di dem ci gàmmu yi da ngay fekk ñii ci jazbu fekk ñii ci muqaddimaat fekk ñii ci mawaahibu ku ci nekk ak xasaayit ba nga koy fekk ñii ci zikrullah loolu mooy kullu hizbin bima ladayhim farihun bismillah Serigne Abdourahmane أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم صدق الله العظيم تبارك الله waaw yéene jee bari moo tax mu aj ko te muy ndaw te bëgguma ko koo ajjiloo yéene ji moo tax mu aj ko te bëgguma ko koo ajjiloo waaye ba tey baax na dañ ci doon barkeelu li tax bi mu egsee ci rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni ma ne ko sadaqallahul azim dafa am lu ma fi bëgg a jaarale radiyallahu a cheikh Salih daf maa waxoon ni ma walillahi almashriqu wal maghribu ku tedd ki ne bi ko suñu borom di wax fële ca yonent ba ak fii ci ku tedd ki moo taxoon fa aynama tuwallu fa damma wajhullah yàlla ngi fépp loolu moo tax xale yi nga xam ne dañuy saytu alquranul karim dañ leen di ñaanal ñu yàgg fi te wér dama xam ni borom barab bi ak fépp ak lépp ak ñépp ku yëkkati fii alquran naaral ko dina ci bég njabootam gi fi nekk itam dinañ ci bég moo tax ma defloo ko bu ko defee ndem am na ci ay benn ci nun ñoo xam ni feneen lañ daan gàmmoo waaye ren ñu ñëw gàmmoo njaareem man damay jàpp ni gàmmoo njaareem moo ëpp tuyaaba lu tax ma jàpp lu tax man li tax ma jàpp ni gàmmoo njaareem moo ëpp tuyaaba mooy bu weesoo Gabon ak Mauritanie ak Jolof Ceyeen ci kaw boo boolee at yooyu yëpp waaye fii la ku tedd ki def fukki at ak juróom daan fi gàmm fii la waxe ni goneek njaareem moo gën magum juróom-ñaar fukki at yu muy jaamu yàlla ñu nangu jaamu yàlla ga goneek njaareem moo gën magum juróom-ñaar fukki at fii la ko ku tedd ki wax ndax nee na fii suñu borom moo ko tànnal moo tax mu tuddee ko almadinatu fii xam nga ñu bari kër gu mag rek lañ xam Madina dëkkub yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko tuddee ndax moo doon lépp yonent bi gis ngeen maxtu mi li muy rëy benn bayit képp moo ci nekk benn bayit képp boo ko xoolee da nga naan kaamil a ngi ci mbaa xasida ak lëm mi ngi ci benn bayit képp dong rek kot moo ci nekk li maxtu mi rëy maa ko ci jublu ndax am lu ma bëgg a jàngale borom moo ne iza katabtu tazza arshul baaxi wa sabbahat malaikut tibaax borom moo ko wax buy bind aras di jaayu malaayka yi di sabbal benn bayitam xajul ci dara moo tax ma def ko fii benn bayit kepp ndax ku tedd ki moo wax ni murit buy dox ci mbedd ba xelam ni yara ci benn bayit mu jàng ko ci xelam bayit wi day dal di dem aras ñëwaat fañ aajo benn bayit lu ngeen gis mu bind ko bu bindee bayit malaaka bu ko jëlee bu koy yóbbu forme oiseau lay doon invisiblement mais buy egg aras rek di visible waaw te laaf yee ni jamaalee mel mbaa or yi itam fi mu toll aras gépp loo fa gis muy biiw di nuru rab aw bayit la boo xam ni fii ci adduniyaa gii fi la ko bindee malaayka yi jël ko yóbbu ko def ko noonu ñuy biiw di sàbbal seen borom waa ma ni kooku ku ko am cim réew li ma doon waxtaane sànq ba mu ko defee ak bi mu ñibbee Tuubaa so réew
ñeent fukki mbubb ak benn ñeent fukki fan ak benn bis bu nekk mbubb te ci juróom-ñaari fan ñi ko doon ñaw ci lañ ko ñaw moo tax ñuy wax ni juróom-ñaari meetar la mbubbam daan doon ci nettali ba mu amee ñi mu woo fii lañ nu dalal ndax Mouhamadul Amin mii di muridub Sëriñ Muntaqa dara ki Xaadim Géey ñoom melaguñ nenn dañuy waaj a mel nenn ndax ñoom la ko seen baay ñoom la ko yone ba ku tedd ki doon defloo seen baay ñëw loo ko ñeent fukki mbubb ak benn secret la naam waaye axbaari sarair gi la ñun lañu jox diiwaanu silkul jawahiri waaye fii axbaari sarair mu nekk 650 pages radiyallahu anhu a Cheikh Saliou ni ma de ko faral di yër ma koy yër ndànk-ndànk ba fi ñu toll révélation jot jour après jour bis bu nekk ñu war cee génn dara baaxe ko jaam ñi ku tedd ki mooy malaise mooy mafza Dieu m'a donné l'ordre de proclamer que je suis un asile et dernier recours et quiconque veut le bonheur ici-bas et dans l'au-delà doit se réfugier auprès de moi. Serigne Touba moo ko wax. Il est le sauveur de l'humanité. loolu moo tax faw ñu bàyyi xel yaa malikal mulki yaa man jalla han xawadin irham jami al wara ya hadin rada faw ñu bàyyi xel loolu. il est le sauveur de l'humanité fu nekk lay jaar ngir soowee jaam ñi xam ngeen ne internet xew na site internet yi xew na lu nekk di ci jàll léegi luy combat bi kenn ku nekk ci ñun saa yu xëyee na jël loo xamante ni bii aw yiw la xayran un bien fexe fu mu ko jaaralee comme communication dafa xew. innal hasanaati yuzhibna sayyiaati yu rafet yi bu ñëwee day effacer yu ñaaw yi comme mooy sauveur de l'humanité bu nu ko wax rek yam ca dafa am lu mun a bàyyeel mun na alayya bi xulumil asfiya wa bi kitabati ya kulla dashfiya xam-xam yi yonent yépp moo ko doon nee na mbindam day faj bépp feebar nee na li muy bind day faj bépp feebar gis ngeen fi jamono toll gis ngeen tawat yi ni mu bare ko dara ni cocc nga dem ci docteur ba mbaa ngay wut ci sa wayjur lu mu la fayale nga def say analyse mbaa bu ko say wayjur amul nga dem ci say bokki wayjur mbaa say xarit ñun murit nanu am fulla Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moo wax ni li muy bind feebar yépp da ciy fajoo bala ngaa seeti médecin xoolal li lay metti bu fekkee mokkaloo benn bayit fekkee mokkaloo benn bayit nga ni yaa Cheikh Ahmadou Bamba sama fii day metti bu fekkente ni mokkaloo benn bayit Serigne Moussa Ka nee na tudd turam wecci na bismillahi bu fekkente ni mokkaloo benn bayit boo mokkalul allahu xayru man shafa wa man hada wa kashafa wa minhu jaani shifa min kulli daa muqaddari boo ko mokkalul xool mokkaloo benn bayit waxal ni ko ku tedd ki man diw sama fii day metti te dama bëgg mu sedd na loo xam ni
boo ko seetul doo ko xam daf noo jege li nuy fajoo daf noo jege bala ngaa ñaan kenn loo jëndee ordonnance daf laa jege bala nga mani faw nu delloo si xel yi nanu delloo si xel yi nee na